mbokk yi salaamaaleykum amati mbégte ak contentement teew fii ci Xewa TV tey nag Xewa TV daal di def choix dem ba fii nga xamante ni mooy Thiénaba dugg ci benn parti boo xamante ni ndaw la am na fa tànk am na fa baat ñu naan ko Pape Sa Gueye Diop Pape Sa Gueye nag ma daat koy dalal fii ci sama émission xew-xew nag Ndeye Fatou moo koy présenté xale bi ñëw na je suis là Pape Sa Gueye ma lay ziare di la bàyyi nga daal di nuyoog ñi nga xamante ni ñoo safoo Xewa TV. waaw soxna Ndeye Fatou ñu ngi lay fay di wax ni onze billahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi di sant waajur yi di ñaanal suñu waajur bu góor yàlla xare ko àjjana di ñaanal suñu waajur bu jigéen mu guddul fan lool ak sama beneen waajur bu jigéen nga xam ne mooy sama yaay bi ñu féetalee soxna Nafi Diop mu gudd fan lool di nuyu waa Thiénaba yëpp di leen ziar waaw di jaale tamit le xalif général Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck nga xam ni suñu xalif la woon suñu maam la woon suñu lépp la woon di ko jaale Thiénaba axlu Thiénaba gépp di ñaanal Baye Abdourahim Seck mi nga xam ni tey moom la fi yàlla teg muy xalifa Amari Ndaak yàlla na yan bi oyof ci kawam waaw di nuyu population Thiénaba bi yëpp tey bu ñu toogee fii yàlla ak ñoom ñoo tax ñu toog fii quoi macha allah waaw vraiment kàddu yu doon am lu doon loo xamante ni lu am solo loolu la parti bi nga xamante ni mooy parti réew mi ca Thiénaba naka nga ko gisee ak naka lay fonctionner foofu nga xamante ni moom mooy Thiénaba. waaw question boobu moom question bu ma neex la parce que ku laaj fonctionnement parti réew mi ca Thiénaba xam ni réew mi day parti boo xamante ni en 2004 le président Idrissa Seck génn biir PDS créé réew mi en 2006 depuis sa création ba tey na bi ñu ko créé muy parti réew mi Thiénaba moom kóllëre gi ñu amoon ak président Idrissa Seck mooy continuer ba tey moo tax fonctionnement bi comme ni parti bi fonctionné ci yeneen dëkk bi rek lay fonctionné xëy na li ci xaw a différent mooy Thiénaba dañoo am kóllëre ñu jàppee duñ bàyyi kon jàppee président Idrissa Seck ba tey nag bàyyiwul mais Thiénaba moo jàpp Idrissa Seck mais Idrissa jàppul Thiénaba si non attends sànq ba tey yaa ngi wax booba léegi ma lay déglu ngay jeter ay fleurs ki nga xamante ni mooy Idrissa bu ñëwee sànni yow Pape xam nga la fa xew monsieur Diop ñetti t-shirt la leen di sànni tàllal loxo dem yoonam. waaw xam nga question boobu. xëy na da nga xamul li ngay wax. waaye léegi li tax ma ne xamul li ngay wax président Idrissa Seck bu campagne électorale commencé. su démarré Thiès. toujours Thiénaba lay jaar. jaar ci la xalif day jàll. jaar ci la xalif non jaarul jàll. day jaar ci la xalif. xalif bi ñu tàllal koy loxoom. xalif bi ñaanal ko mu def tuuru Thiénaba jaar ci. yenn kër sëriñ ñu ñaanal ko mu génn dugg Thiénaba gaar xëy na ñi maîtriser Thiénaba dinañ xam loolu jaar Thiénaba gaar taxaw saafonteeg askan wax Idrissa nga may wax de jël fa discours nga xam ne élection waaw man dama assister loolu dama assister xam nga li may wax dama ko assister bi muy ñëw ñun ñoo ko accueillir man ak le coordonnateur chargé des élections représentant des femmes ñun ñëpp parti bi yëpp mobilisé wu xaar ko mu génn ñu dugal ko Thiénaba mu ziar la xalif ziar sëriñ su bari Thiénaba génn ñëw Thiénaba gaar taxaw jël discours wax ak askan wi continuer kon waa parti bi nga xamante ni mooy parti réew mi daal di féete fii ci Thiénaba ñu waa Thiénaba ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax waaw namuñu dara non du question de gis seen bopp parce que ñun président Idrissa Seck li tax ma xëy na sànq sax danga ma dagg foofu laa bëggoon a ñëw li tax waa Thiénaba am kóllëre ak moom à l'époque bi mu étant premier ministre ci gouvernement président Abdoulaye Wade Thiénaba dañoo amoon ay jafe-jafe ndox suñu forage panne bi président Idrissa Seck ñëwee ñu wax ko automatiquement da koo réglé léegi nag kóllëre googu la ko waa Thiénaba jàppale moom lañ ko jàppal ba léegi te aussi tamit dafaa def ay réalisation yu xamante ni mën nañ cee dut baaraam parce que étant premier ministre jàppale na fa daal ñu bari ñu xamante ni ci gouvernement am yooyu mën na ni mooy chef du gouvernement ndax moo doon premier ministre lu président Abdoulaye di def ci moom la koy jaare kon réalisation bu fa am mën na ni ci loxoom la jaar loolu nag kóllëre googu nag la waa Thiénaba am ci moom mais politique est-ce que am na kóllëre bu ba léegi kóllëre non c'est-à-dire non boo xoolee sànq ba léegi yaa ngi naan kóllëre lañ ko jàppee te élection moom ak ki nga xamante ni mooy politicien population bi laay wax du man population Thiénaba parfois question bi dañuy naan lu tax président Idrissa Seck di gagné Thiénaba damay xamal nit ñi waa chaque fois yéenay gagné waaw foofu ren bureau fi ma dëkk muy Thiénaba gaar parce que commune Thiénaba tamit 38 villages ak ay animaux am na ay waaw 26 hameaux ak 38 villages
mais village bi nga xam ne ñun fa lañ dëkk muy Thiénaba Gare caayante nañ ba battre ko xam nga ak village yu bari président Idriss Seck élection yi passé moo fa gagné. mu mel ni am teg ngeen ay objectif ay ambition daal di nekk ci li nga xamante ni que ni moom mooy ci dëkk boobu ñu naan Thiénaba ana lan moo nekk ambition yi ak élection locale yi nga xamante ni que ni 2021 incha allah day ñëw. waaw élection locale mën nañ cee mën naa cee bañ a sori xam nga lan moo tax du ma ci sori. li tax doo ci sori. parce que ñun bi ñuy dem élection présidentielle coalition ku xam-xam ne ñun coalition lañ demee woon. ñun réew mi ñoo àndoon Pape Diop xëy na coalition bu ma toogee fii di ko énumérer day gudd. léegi ba tax na bu ñuy demaat local jàpp naa ni man ci li ma jàpp. coalition boobu man ci li may souhaité di ko ñaan moom la ñu waree demaat. mais nag ku nekk sa parti la yor te parti bu ne daa am règlement intérieur am nu muy doxee. ñun suñu parti nag lañ ma xam mais ñun moom lu jëm ci local moom ñu ngi toog di déglu kilifa yi rek. fu ñu jaarloo tamit ñu jaar fa parce que ñun noonu la ñuy fonctionner quoi. waaw. muy boobu ba léegi maa ngi lay dégg ngay wax kóllëre. ak pandémie bi mu dikkee ndax bis bi nga xamante ni réew mi soxla na. Thiénaba soxla na. ndax ki nga xamante ni que ni moom mooy Idrissa Seck am na ay réalisation yoo xamante ni def na ko fii nga xamante ni que ni mooy Thiénaba. waaw avant président Idrissa Seck di def ay réalisation ñun ay ndaw lañ dëkk Thiénaba. yéen a njëkk a jóg. man je suis le coordonnateur des jeunes de Rewmi au niveau de la commune de Thiénaba. bi nga xamante ni mbas mi dugg na ci réew mi la première des choses ñun ñoo ko fa njëkk a def man étant jeune ak yeneen jeune ñu jënd ay savon boobu kenn jugulgul foofu honnêtement bu dee yàlla dëgg la bëgg ñu jënd ay savon jënd ay détergent genre yooyu dugg ci kër yi man fi ma dëkk kër par kër ñu joxe ko macha allah. après nag ñu gis ni affaire yi tamit tournée politique ñu ngi ci commencé am ak gis nga appelu président de la république bi leader opposition bi yëpp rejoindre ko ñu nit ci lañ jima tombé ñu am benn groupe WhatsApp boo xamante ni ça regroupe les partis politiques yoo xam ne ñoo nekk Thiénaba. kon daal li ci mën a dégg moom mooy yéen a jugal seen bopp mais borom parti réew mi gisoo. non borom maa ngi ñëw borom parti réew mi def na ay actions yu garaaw. parce que dama la bëggoon a expliquer processus bi nga xam ne ñun jeunesse bi jaar nañ fa parce que jeunesse bi tamit foofu dañoo ñëw benn instant doon benn boole opposition bi ñëpp. autour de l'essentiel. mais li nga xamante ni ñun réew mi def nañ ko le président Yankhoba Diattara ànd ak benn partenaire bu tudd GFA. ay allemand lañ. ñëw nañ choisir commune Thiénaba. Touba Toul Nguéne Sirax Ngoundiane. ñëw andi fa ay détergents. ñu dugg ci village yëpp ñu jox lépp ay kit lépp loolu président Idrissa Seck moo ko andi. mooy ak yeneen man mii di wax ak yow nii. distribué naa fa riz. mais su ma ko defee ci riz boobu noonu ci lay teg sama baaraam mu mel ni séddale bi dafa am kumba mu amul ndey am kumba mu amul baay xaw ma nu ñu koy waxee noonu ñii dañuy am ñii duñu am. lu waral loolu. dafa mel ni bul ma dog dafa mel ni waa parti réew mi rek ci ñoom ñoo ci gis seen bopp ñeneen ñi ci bopp gisuñu ci seen bopp. non parti réew mi non parti réew mi séddalewul. mais yow ci li doon séddale. non xam nga man je suis le coordonnateur des jeunes wax naa la ko. yow xam naa ni yaay coordonnateur. waaw jeunes yi ñun man riz bi li ma ci boole mooy. dëkk bi ma dëkk Thiénaba Gare ci comité villageoise bi laa bokkoon man lañ copté comme jeune bu leen représenté foofu. mais tamit foofu tamit dañuy sant xam nga li tax ñuy sant. ku waxal yàlla. xam ni ceeb bi niñ ko séddalee Thiénaba. man ci li ma maanaam li ñu bind. jaar na yoon ndax li ñu bind ñëpp am nañ ko bindee nag anam mën nañ ko bindee loolu man du ma ci dugg mais ni maanaam ñi képp kuñ bind rek Thiénaba am nga. Thiénaba moom xawma ban commune mais Thiénaba problème mu ceeb yaakaar naa posé wu fa parce que li tax posé wu fa. ceeb bi nga xamante état joxe na ko. bi état bi jàllee fii état bi yam conseil municipal u Thiénaba ak bonne volonté yi nga xam ne ñoo dëkk Thiénaba ak ñun la jeunesse dañoo contribuer ñun ñii di wax yow dañoo contribuer. daal di jugal jàppale seen. daal di conseil local bi génne 15 millions enveloppe 15 millions ñu jënd ko muy 45 tonnes 500 ceeb. ak li nga xam ni collecté nañ ko ci bonne volonté yi. y a tant d'autres suñu grand frère. Daouda ay le doyen des juges Demba Kandji ay autorités yi président Abdou Gningue Birane ñoom ñëpp. waa Gora Ndiaye gaa yëpp xam nga ñoom ñëpp joxe seen doole ñu dajale ko. ñu dolli ko moo tax nag tey Thiénaba képp ku fa yeewoo rek am nga ceeb. kii am na kii amul séddale boobu amul Thiénaba. non séddale boobu amul. lenn rek mooy différence bi ñii dañoo am ci état bi ñii am ci beneen ceeb bi état bi ak beneen ceeb bi ne lu koy différencier mooy ceebu état bi day ànd ak ay noonu dëwlin. ay noonu macaroni genre beneen ceeb bi nag moom ceeb sec lay doon. parce que
xam nga te état bi tamit dafa ciblé ay nitam. te ñooñu lañ ko mën a jox tamit. waaw mais Thiénaba moom problème boobu am. mu mel ni li nga xamante ne que ni mooy couvre-feu bi daal di nay jeex. bi mu jeexee ñu gis ni situation réew mi commencé waat na di dolliwaat te réewul cas yi daal di bari. ana naka nga gisee loolu noonu. waaw man lañ ma wax la ma wax barki démb bi ñu ma invité Sud FM rek laay waxaat. waxaat ko ñu dégg. parce que c'est pas pour rien. ñu tëj suñu frontières yi. xam nga arrêté transport bi. gars yi immigré yi doxatul benn secteur doxatul ci réew mi c'est pas pour rien. ñu gis cas yi yokk mais ñuy gis waaw non waaw c'est pas pour rien xëy na. état dafa naqaree gérer parce que faaw nga satisfaire ñi am ñeneen ñuy réclamer loolu man xëy na domaine boobu du ma ci dugg mais li ma mën na wax moo wax mooy. feebar bi existe na. bel et bien na ñi ku ne jël seen i. xam nga feebar bi existe na wax ju yàqu la. waaw on sait bel et bien que coronavirus existe partout à travers le monde. loolu moom wax ju yàqu la mais dama ne la ñu gis ni yëkkati nañ li nga xamante ni que nii mooy lépp loo règle bu ñu fi tegoon actuellement nii. mais kan moo ko yëkkati. président de la république. waaw mais yéen parti réew mi bañ leen woowee yéen ñëpp wuy ji woon. waaw yéen waroon ngeen a génn waa opposition bi. non opposition. daan ni feebar bi yokku na nombre de décès bi yokku na. waaw mais terewul feebar bi yokku na. waaw Sénégal gépp xam nañ ni feebar bi mi ngi yokku parce que bu ñu xëyee le matin ñun ñëppay diglu information yi. opposition lu muy jógee président Idrissa Seck keroog bi nga xamante ni. président de la république woote na dafa dem rejoindre diglu ko. wax fa wax bu am solo. mu ni ndox mu fay lakk. jërul xool xaw ma nu mu ko waxee noonu xool ba xam maanaam ndox muy fay waaw. wax fa waxu olof bu xóot. nungu accepté tamit ba pare indi contribution. bu am doole sax. indi ko kon kooku citoyen la mi ngi jàpp nit nag mënoo am double casquette. mënul def loolu ba pare tournawaat. di moom sa homme d'état la loolu ñun duñ ko du nungu. parfois da ngay toog nit ñi di la ci interpeller naan lu tax président. mooy président boo xam ne élection lay. non élection la ko nit ñi di gis. mais moom am na ay lieutenant yuy wàcc sur le terrain. ñun ñi lan la ñuy jariñ suñu dëkk ku ci ne dëkk ba nga ne yaa ngi fay def sa rôle. mais moom homme d'état la leader la. tey ku xamante ni bu génnee di wax tey amaana bu taxawoon di wax le président de la république taxaw di wax. ñëpp dañuy bàyyi président dem ci moom kooku du n'importe qui. daa war balaa muy génn di ko analyser. dégguma li nga wax de danga ni moom bu taxawoon. amaana dama ne la amaana mu génn di wax fee le président de la république di wax fee. ñëpp bàyyi président dem ci moom. nga yaakaar ne Idrissa Seck fi mu waroon a faloo ju romb ko. non est-ce que xam nga lan moo tax romb non xam nga lan moo tax romb ko. yàlla mooy joxe nguur gis nga ñun ay jullit lañ bu ñu fàtte loolu. ci ngëm-ngëm nga may wax ba tey. waaw non même en dehors de ngëm-ngëm. ñun ay jullit lañ. yàlla mooy joxe. le président Macky Sall en 2012 bi muy toog xalaatu ko woon. mais suñ borom mooy séddale. président Idrissa Seck croyant la man ànd naa ak moom campagne xam naa baax li may wax. gëm yàlla la ko nungu dogal la lii la suñ borom nungu. dogal da koy nungu ren élection yi mënoon naa demee neneen. mais dafa ko nga xam ni kii homme d'état la croyant la ñu ngi liggéey nag. mais élection yi mënut a woon a demee neneen lu dul ni mu demee. waaw non dama ni non maanaam non boo waaw Sénégal gépp gis nag mu tëgg leen li njaa fexe nag daal di toogaat fa mu toogoon. non xam nga man non linjaa bi man xëy na je suis mal placé pour wax xam nga li tax. sama leader dégguma fenn. wala waxloowuñu ko. ñun waaw ñun suñu parti non ñun suñu parti. ñun école la ñor dañ ñuy jàngal te li ñuy jàngal moom la ñuy appliquer. ndeysaan. waxuñu ñu génn fenn naan dañoo tëgg linjaa. mooy Ablaye Wade moo doonoon bàyyam de. te da daan foqati ci loxo Ablaye Wade léppam da koo guerre. ñun dafa guerre ba toog président. waaw non Ablaye Wade nga wax. doon na bàyyi Idrissa Seck. les temps ont changé. buñ fàtte loolu. jamonoy Ablaye Wade époque boobu xëy na. jeunesse bi. conscient wuñu woon. non du ma ne conscient wu noonu parce que da ngay xas kon ñi passé. mais dama ni. jamono yii nii jeunesse bi dañoo mature. ñun yooyu lañ dépassé Sénégal. président Macky Sall gënuma koo bëgg man mii toog. président Idriss Seck gënuma koo bëgg suñuy maam ak suñuy lépp fi leen ne. tey ku ñu woowoon ci yenn yi duñ ko def. foofu la président Idriss Seck xalaatee bàyyi lépp mu sedd. am na foo xamante ne buñ la fa woowee doo ko def. lii nga xam ne mooy 3e mandat bis bu ko président bëggee def. non xam nga loolu moom président. le 21 juin de. non moom président. loolu xam nga débat boobu li tax man du ma ci bëgg a dugg. moom président. da cee waxu. est-ce que xam nga nettali am na nu ko olof yi waxee nettali xuma gént. gémmiñu borom la dàqee. moom waxagu ci moom est-ce que yow mos ngaa toog benn télé nga dégg ñu ne président Macky Sall neen day defar 3e mandat. man de fii laa toog waxee ko fii ci Xéwal TV. non mu ni moom ci gémmiñam mu ni day def 3e mandat. waaw maa waxoon waxee day am wala mu ñëw toogaat. waaw non xam nga yow da nga teg ñaari condition mais nañ xaar loolu jotagul. mais xam nga fii réew mi toll ak actuellement jeunesse bi. li nekk ci suñu bopp yi.
question du troisième mandat daf cee bokk. bu dul woon coronavirus bii ñu baare. actualité lay doon. à chaque fois heure bu ñu xëyee dañ koy waxtaanee ba yegg 2024. waaw non day fekk ñii ñi bëgg ko waxtaanee ndax mbir boo koy waxtaanee day fekk le concerné président Macky Sall par exemple génnoon daan ni damay am troisième mandat. dans ce cas ku ci waxtaan war ngaa waxtaan. mais lan moo tax moom mu araftu ay ministre am. non araftu leen. kii di Moustapha Diakhaté doon na ci door di wax ni bis bu troisième mandat amee réew mi dina tàkk moo ne danoo tekki ndomba tànkam. waaw mooy araftu soxna si. ah mais loolu kay. gis nga loolu mu def Moustapha Diakhaté xam nga loolu. ça signifie quoi ça signifie quoi. ñeneen ñi ku ko ci wax ma dàq la. loolu mooy man damay toogaat man. non man analyse boobu xam nga lan moo tax. parce que tamit président wax na benn wax ñi fa man ànduma ak man duma APR. xam nga ci ñun réew mi lañ bokk mais tamit gis nañ ni politique bi ñuy politique. duñ fi nekk di critiquer. critiquer rek pour rien. wax na benn wax loolu faaw ñi bàyyi ci xel. muy lan liggéey lañ toll phase liggéey lañ toll mais nañ ko bàyyi mu liggéey. ñun ñoo gis li nga xam ne moom le président di liggéey actuellement nii. non dama ni sénégalais yi ñoo ko fal. quoi qu'on dise dañ ko dafa dem élection. dañ ko fal. waxaluma ko nañ ko bàyyi mu liggéey. man loolu man sama gëm man nag li ma lay wax ni man la engagé. man la engagé. bu tolloo nag ci mu ni damay defaat troisième mandat genre. boobaa nag lu xew nag ñu xam ne xew na mais nii nañ ko bàyyi mu li foofu wax na dëgg réew mi na fi ñu toll nii. waxal yàlla xam ne dafa laaj ñu liggéey. loolu nag. te lépp a taxaw. ndax lépp a taxaw. nañ ko bàyyi xoola ñun opposition lañ bokk est-ce que mën nga gis président Idrissa génn di critiquer. ñun ay yar bi mu yor moom lañ def ci ñun. ndeysaan. ñun nee naa la ñun école lañ yor. luñ génn di critiquer gis ñun au niveau de Thiénaba ga la ñu dëkk. dañuy politique boobu sax ñun doxuñu ci. ay exemplaire ngeen fa. dañu critiquer. en tout cas li wërte woon mooy fi ñu dëkk ñu naw la ñu fonk lañ. ndeysaan. ñu leen respecté lañ te lu ñu woote lu ñu dar rek politique moo ñu ko teg. dëkk ba lu ñu woote ñun ñoo ci jiitu. ndeysaan de mes mots dañuy defal population bi lu ne. confinement bi bi mu miti le maire Pape Bassirou Diop maire commune Est sama papa la. kon mën naa ni fii nga xam ne mooy parti réew mi moo teg tànk fii ca Thiénaba ñeneen ñoo duñ fa dara. non man lijjantiwuma ñeneen ñi. sa bopp nga lijjanti. man sama parti laa lijjanti. dama ni sànq da nga ma dagg man la le maire Pape Bassirou Diop. maire commune Est bu Thiès. bi confinement bi taree ba tar dama ko saisir mu envoyé ma ceeb bu bari ma séddale ko foofu. ndeysaan. ak yeneen action yi ñuy def population bi suñu wootee dañ leen di jege politique tamit da ngay amal njariñ ñi nga dëkkal. ñun ci politique boobu lañ ne. population bi nag ñoom sont libres de juger wala ñu ànd ak ku leen neex mais man li ma waroon ñoom ci politique dama koy def. ren moom kenn du la woor élection locale yi faaw nga am ci loo ci doon mbokk yi mbir maa ngoog xew-xew tey nag ma daal di toogaloon ki nga xamante ne que ni mooy monsieur Diop bokk fi nga xam ne mooy parti réew mi doon xale. monsieur Diop ana lan moo doon kàddu yi nga xam moom ngay tàggatool ñi nga xamante ne que ni ñoo la doon seetaan ci sa émission bi nga xam ne mooy xew-xew ça parle de l'actualité à travers le Sénégal yaa ma gën a xam tàngoon na mais du tere dañuy waxtaan Sénégal la ñu nekk. waaw mais xanaa di kontaan bu baax. comme ni ma la ko waxee rek. di nuyu. le coordonnateur du parti Babacar Ba. di nuyu chargé de la communication Serigne Bassirou Diouf. di nuyu chargé des élections maman. di nuyu Alaaji Fallou Cissé sama conseil direct. ndeysaan. waaw Fallou moo si di chargé de la communication réew mi tamit. représentante des femmes. Adama Diagne. di nuyu population Thiénaba bépp parce que comme li ma la waxoon rek tey suñ toogee fii wala fu ñu toog mën a wax rek. tey yàlla ak ñoom ñoo tax. di leen wax nag ñu ñaanal ñu bu baax parce que ay ndaw lañ. macha allah te am nañ ay yéene ci dëkk bi ñun bu ñu gisee yenn yi ci dëkk bi sax. dañuy métti. ndeysaan. dañuy métti trop parce que dañoo yërëm askan wi. yërëm population bu baax te am ay yéene ci ñoom. waaye du ma ñëw ba fii tamit nuyu ma sama mag ju baax Ndeye Fatou. Ndeye Fatou Samb. ndeysaan. moom su ma toogee di ko kii fii sax xëy na émission bi day demee neneen. ndeysaan. dañoo yàgg ma ak moom. di nuyu sama maman. maman Nef Diop di nuyu sama xarit yi ma bàyyi tamit. ñi nga bëgg a nuyu ñëpp. non xam nga xarit yi tamit. xam nga nit da ngay am say nit te ñun dañuy politique. su ma doon nuyoo fi laay fanaan. macha allah mais ay noonu Amadou Anne. ay noonu Baye Gora. Matar Diop. ma Ndiaye sama frère fàtte Birane Seck. sama frère non Birane Seck du ma ko nuyu. moom nuyul ma Abdou Gningue. waaw nuyaaleel ma Abdou Gningue. sama frère El Hadj Malick. si Hadj Malick. parce que tey mooy la xalif. macha allah. tey bu ñu ñëwee fii tamit moo ñu doole la di nuyu ñëpp Amadou Anne sama doomu nday Pape Demba Kébé gars yëpp parce que li ñuy nekk dañu ciy encouragé. macha allah ñu ci doon découragé loo. mooy loolu mais vraiment yow it di la nuyu bu baax di la féliciter. di la encouragé di la ñaanal.
waaw di parce que gis nañ ni yaa ngi ci lancé bu baax yaa ngi noonu day faatu ak yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu musal leen ci cat ak saytaane ak làmmiñ waaw ñu ngi nuyu ñëpp daal waa Thiénaba bàyyiwoo kenn waaw bu ñu limee dañuy jum macha allah mbokk yi émission baa ngoog xew-xew Ndeye Fatou koy présenté fàttewuma nag ñi nga xamante ni que ni ñoo nekkoon ci sama ginnaaw bàyyiwuma kenn ku lim juum Ndeye Fatou Samb ñoom Matim soxna Aïda Diallo bàyyiwuma kenn ah Xew TV nee naa la fii lay amee te lépp fii lay leeree jeune la ndaw la day politique te li muy def mën na ko lool waaye nag keneen lañ fiy teg ñu ñëw waxtaanee leneen mu doon lépp nag ci actualité fii ci suñum réew xew xa ngi noonu à bientôt ak keneen